waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu seex naa ndax yaa ngi laaj nit ki nga xamee ne dafa bëgg a ajali way juram te fekk mustaxaaj yi moom ndax loolu mënoon na waaw bu dee ci mbiru Imaam Maalik mii de mënoon na waaye ci sartu way jur yi doon ko faatu. waaw bu dee ci mbiru Maalik mënoon na nit ki mën naa ñàkk xaj yi mësta aji aju farataam ba noppi dem ajali way juram loolu mën naa nekk waaye nay ku faatu na nekk nag daa fekk way jur yi faatu mu dem ajali ko. loolu nañ ngir mu wax waaye nag ci yenn axwaar borom xam-xam yi day li ñëw ci xadis yoo xam ne ñu sama armal na am ku ñëw armal di aj naan labbayka xam subruma yàlla maa ngi waxal subruma labbayka yonent bi ne ko waman subruma moom mooy kan mu ne ko axun lii wala qaribun lii sama mbokk la wala boobu mu ne ko sama jege daal sakk bi indar raawi la te mi moo nekk xadis bi ki nekk moo ne subruma xamatuma lu waa ji wax ne moom la ci moom rakkam la wala magam wala nag sama jege ñaar rek yéen sant la ko afa xajata xan nafsik ndax mas ngaa ajal sa bopp mu ne ko déedéet mu ne kon fa xujja xan nafsik su ma xujja xan subruma kon da ngay njëkk ajal sa bopp boo léegi nga soog ajal subruma loolu yoon xam may dégg ne kon ki nga xam ne saruura la saruura mooy ki mësta xaj yi boo demee xas ba dem màkka na ajal bopp bu ëllëgee buy aji mu soog a ajale keneen waaw waaye ci ngirum maali moom yox ne mooy daggan na dañuy jàpp nag ne kon day jàpp daggan na waaye la gën nag mooy nga xaj sa xaju farata ba noppi soog a ajali nit ki faatu woon wala taala xam bi sawaab